bëggal baay rek noppalu officiel chaîne bi dimbale Faydu Barham mu ñëw ko li nga xam ne moo di programme guddi bi incha allahu rabbi xam naa ne am nañ kilifa yu fi toog te toogaa nga xaw na yàgg ak ñoom duñu def dara lu may daayira bi jamiyatul waxda adhéré wu ci li nga xamante ni mooy jamiyatu ansaaru diin kon ansaaru diin am nañ ci kàddu Oustaz Malick Thiaw ki nga xam ne mooy président département Mbour bi yëpp ki nga xam ne mooy vice président teew na fi di Thierno Alfahim Sall di nit ku baax ku yaatu waaye tamit ku mën a maslaha ku laaye biir xam naa dañ koy jox kàddu gi ci turu ansaaru diin xam naa donte le ñaari minute ñetti minute mu barkeelu ci suñ paree xam naa ñu jox Seydi Aliyin lu mën a def taaliq ci conférence bi su paree mu ñaan incha allahu ñu waajal li nga xamante ni moo di programme guddi gi ñu wax ne nag li gën a neex may ci kanam incha allahu rabbi kon Thierno Alfahim bismillah. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ba'd assalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yu tedd yi kilifa diine yi waayu yàlla yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa gi nga xamante ni moom moo waral jataay bi tey mooy Cheikh Mouhamadul Hafiz Seck nekk aalim nekk muallim nekk murabbi boo xamante ni yaram ak tegginam rek jëmmam daf koy jàngale ñu ngi koy gërëm bu baax buñ fi ñëwee dañ fay ñëw ci ndigalu Oustaz Malick Thiaw ñi nga xam ne moo jiite ansaaru diin bi fan yi biñ ko doon walewaat ñëpp fonk ko delloowaat ko palaasam waaye mënuñu ñàkk gërëm mbokk ki mi doon def conférence bi muy conférence bu am solo dëgg-dëgg ndaw yu mel nii la bàyyi na soxla ndaw yu mel nii moo tax ba bàyyi doon commencé faydu bi ñu soxla na ay ndaw waaye ay ndaw yu am xam-xam bi set na leer na bàyyi dafay wax mu ne as-suhbatu iza kaanat lillahi kaana nihayatuha alhamdulillah mu ni ànd su fekkente ne yàlla rek moo tax dinañ dem ba jëmmi jamono kenn ku nekk wax alhamdulillah seen ànd bi yàlla rek a tax yaakaar naa bii mooy ñaar yoon may ñëw fekk tey def conférence bi kon yaa Cheikh Mouhamadul Hafiz yàlla rek a tax dégg nga ànd bu doon mbooloo mu bari la lu tax nga ñëw waaye kam min fi'atin qalilatin qalabat fi'atan kathiratan bismillah waaye wa iza kaanat li ghayrillahi kaanat nihayatuha inna lillahi wa inna ilayhi raji'un na'udhu billah ànd su fekkente ni yàlla taxut lu mu neex dinañ dem ba jëmmi jamono kenn ku nekk jàpp jéem a ñëw ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un diw bett na ma dañ ko xool ci tuuti bi rek gis ngeen fi ñu bëri teraanga bu nekk président Macky Sall tax nañu am ko waaye tey jii ñu ngi tamante ay dëgg yàlla taxut àdduna rek moo tax ku nekk ci wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un li mu wax ci Baye Niass nag doy na sëkk sama ci nekk li benn xisa rek joxe micro bi Baye Niass dafa dem aji Màkka su ma juumul ci ajam gu mujj la li xew léegi ci pays bi xew ci jamono bi xew fépp bi mu ajee ba pare ku nekk xam na wahabis yi nekk Màkka seen doxalin ki ñu wax Cheikh Mouhamed Mahmoud Chaltour mooy njëkk a nekk Cheikhul Asrar bu Misra moom lañ doon laqabale imaamul akbar
defoon benn ifta lii may wax mu ngi ci tafsiru Papa As ifta bi mu defoon dafa waxoon mu ni riba am na fu muy toll mun na dagal gis nga waxaa bis yi ni ñu xiiree ñu def benn risaala borom xam-xam yi ñëwoon aj si màkk ku ci nekk ñu indi la risaala bi pour nga signé ci wane ni Cheikh Mahmoud Saldout nii dafa génn ci diini ji ndax li mu wax ni riba am na fu muy toll dafay dagal kuñ ko indi rek mu signé biñ ñëw ci Baye Niass Baye ni lan la lettre bi lu ci ne ñu liiral ko mu ne tee ngeen ko woo ngeen laaj ko ñu ne ko jërul ñu koy laaj parce que li mu wax ku nekk xam na ne loolu sharia kon jërul ñu koy laaj daal ni Baye Niass dafa ànd ak moom Baye ni déedéet damay bañ ngeen yor seen rajo seen journal di wax jëmale ci moom moom yor rajo yor journalam di wax ngeen ne fi di tontonte ku nekk di tontu sa morom loolu moo xew léegi réseaux sociaux yi la nga fekk rek wax tontonte rek ñoo fi nekk xool ba bàyyi di wax jamono ba bàyyi di wax damay bañ yéen borom xam-xam yi ngeen nekk fi di wax ngeen di tontonte bu ko defee ku nekk di yéefarloo sa morom te xaalis bi dafa wax ma ni man qaala li axiihi yaa kaafir faqad baa'a bihaa ahaduhumaa kenn ku wax sa morom yow yéefar nga kenn ci yéen ñaar nekk ni yéefar bàyyi mu ne loolu laa leen di laaj tey jii nag nga dugg ci waxukaay yi ni mu yombee ku nekk yaa ngi nekk sa ruq su imaam defee conférence ba pare dee moo xool la gën a rafet waaye yow yaa ngi xool noo ko sikkale lan fan la ci juumee loolu du sang loolu di koy sang ki koy sang mooy nga fekk oustaz def conférence nga taalix te la mu gën a rafet waaye jamono bi moom da ngay gis ku wax ja lu gën a rafet kenn waaye ngi toog ci koñ bi rek di xool ay juumte dafay juumte loolu amul benn njëriñ nañ ko moytu ñun taalibe Baay nañ soppante nañ bëggante suñu diggante li ci war a am war na romb foofu noonu ansaaru diin loolu moo ko tax a jóg fexe ba taalibe Baay yi takkoo nekk benn muqaddam yi takkoo nekk benn Baay ci loolu la nekkoon ba jóge fi doom yi ci loolu lañ nekkoon Pape Cheikh ci loolu la nekkoon ba ci fi nekk xalifa tey ci loolu la nekk pour taalibe Baay yi takkoo nekk benn rek loolu kese mooy suñu biir loolu mooy mbiru ansaaru diin su boobaa ñu moytu nag xeebante bi moytu xasante dafa wax dañu wax ni wa quulu li naasi husnan na ngeen waxante wax ju rafet loolu Baay Niass jàngal nañu ko waaye tey da ngay gis ay muqaddamu Baay ay taalibe Baay ñoom ñooy taxaw ku nekk di wax ci morom bi safaan pour la ni ko Mouhamadou Xaalis waxee rek Baay taxut Yonent taxut Cheikh Tidiane taxul ku nekk daraja rek moo tax ngay wax ubbu riyaas Baay wax na ko Tirul Adab mu ne ashadu ayban li gën a bon maanaam mooy bëgg ji mbir mi kenn doonu ci dara tariixa boo xam ne Seydina Cheikh moo ko moom sharia boo xam ne lislaam la Yonent bi moo ko wàcce yàlla mooy borom faydu bi Baay bañ na ko bu doon wax naan faydu xat mu Cheikh Tidiane la doon wax yow muumoo ci dara dañ la jaarale ci mbir mi rek nga bëgg a foog ne mbir mi yow a di wooteel sa bopp amul njëriñ nañ delloo mbir mi Baay Niass buñ bëggee noppal mbir mi Baay rek la amul kenn ku mën a def li fi Baay Niass def ba ilaa yawmi diini du am damay wax rek jabootu Baay ku mel ni Papa As pour nga gis ko ci jamono lu jafe ca xam-xam ba ci wilaaya ga ci fulla jë ci tafsirul Quran bu set ku mel noonu pour nga gis ko problème ku mel ni Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop pour nga gis ko jafe na ku mel noonu ba ci sëtam Imam Hassan Cissé génn àdduna bi dina yëpp soppil ku jumaa ku mel noonu fu ñu koy amee ba ci sëtam sama sëriñ si Ahmed mu Papa Cheikh ñëpp xam ko ci xam-xamam ci wilaayaam waaye yëpp mu tëju lépp mu delloo ko maamam te bari na ñuy yëngatu fii du seen morom ci xam-xam bàyyi ñooñu la njaboote du ma dem ci xalifa bi wala ngay dem ci ñeneen yéen a ma leen gën a xam ñooñu ñooy njabootu Baay Niass kon ñun ñooñu lañ war a jëflanteel xool fi ñu teg seen tànk ñu teg ko seen tànk waaye loolu la wax de fi Yonent bi tegee ma teg su taxawee ma taxaw lan moo tax nag ñun ñuy ñëw li Baay liggéeyoon ay ndaw ñoo bëgg koo tilimal mënuñ koo tilimal ñoom ñoo ciy tilim salaamaaleykum wa rahmatullah
waaleykum salaam wa rahmatullah. Thierno Ibrahima jërëjëf. kàddu yi rafet na tey matale na. yàlla yàlla fay la. ni ngi tatagal sunu bokk sunu xarit imam Bamba Niang. yegsi na léegi ci mbooloo mi ñu ngi wax marhaban. sëñ Alfahim dëgg-dëgg kàddu yi rafet na surtout fi nga daanale léegi. ñun suñu royukaay mi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. te bàyyi dafa waxoon mu ne raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainaati wa muxlisu mës ta seetaan fu ñuy jéem a gàccaaree diine l'islam kon noonu ma nekkoon ambassadeur yonent taalibe bu ci nekk noonu nga war a nekkee ambassadeur Mawlana Cheikh Ibrahim bul def mukk luñ naan cam di ko gañee fay du tam jaaree ci yow kon loolu ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel xam naa ko ñu di xitaamu xaw bis ko njokk si daal yi xam naa ne moom itam mu eggale waxtaan wi te xam naa def ñaan ñu jéem a tasaaru incha allah xaar deuxième partie bi DJ micro sans fil soxla nañ ko de. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp kenn ku ne sa tur ak sant jiital ci sëñ Mouhamad Seck mi nga xam ne moo fi dajale nit ñi okayale boobu nga xam ne defal ñu ko ñu bëgg a gërëm bu baax da ñaanal yàlla da ko ñaanal yàlla mu yokk ko taw fi ak tey si yokk kanam lool ànd ak wér defal ko mbooleem ñu fi teew ak mbooleem jullit yi ñu gërëm conférence bi wax dëgg yàlla yaakaar naa ne xol yi yëpp sedd nañ joxe na xam-xam bu leer wane na yoonu Cheikh Ibrahim ci lu leer ñi mu wax yëpp teg na ko ci yoon ñu koy gërëm bu baax de ñaax xale yi ñoom ñëpp ñu bàyyi seen xel ci moom mi def ko muy référence xale yu mel nii ñoom la bàyyi soxla xale yoo xam ne bu ñu waxee rek ci diine sa xol sedd bu ñu wax ci tarixa sa xol sedd témoignage yi mu fi wax yëpp teg nañ ci bët wax na ci bàyyi nim xiirowoon ci mbay mi resaatool boobu mu wax tool baay boobu man mii dem naa fa ñaari yoon góobi ceeb kon mën naa seede loolu mu wax dem naa fa ñaari yoon góobi ceeb ku ñu wax mbay batara otom moom lañ demee woon boobu mu nekk benn commerçant waxoon dara jënd gerte li mu waxee ci ñenn ñi sàggan ñi nga xam ne dañuy topp seen bakkan te bëgg koy wér ci xam yàlla loolu man gis naa ko comme ni nga ko waxee ñu xam ne weeru koor mi ñu toog de lekk man gis naa ko ma wax seen nit ma ko waaw yéen lu leen xëy ci lii mun ma yow da ngay tardé man ko mun ma da nga xamul yàlla moo tax man ko man ko fekkee xam yàlla la man ko bàyyi bi nga xam ne ñun moom la ñuy roy ci xam yàlla bokk na ci li muy sant yàlla xawa ni mën naanu fil asfaari wala muxtajan ila iftaari man ko yàlla ne bàyyi mu ngi sant yàlla ne yàlla may na ko kattan loo xam ne weeru koor du ci dagg mukk bu tukkee ak bu feebaree yëpp teem man ko kon xanaa yéen a gën a xam yàlla bàyyi mu fi indi kii bi mun a teg man ko xam ne li nga wax tegul ko fenn su fekkoon nga xam ne ci xam-xam nga ko teg buñ la waxee ne lii lay wax nga mën ko teg indi leen yooyu yëpp teg nañ ci bët yi ñu fi wax yëpp lu leer la sëñ bi daal wax dëgg yàlla conférence bi yàq naa ne képp kuy teew rek li ngay ñaan yàlla mooy li nga dégg nga mën koy jëfee man koy topp ni ko borom bindee ni bàyyi bëgg yi ñu mel ñu bàyyi bëgg taalibe mel yàlla nañu yàlla dimbali ñu mel ko wax dëgg yàlla conférence bi ñu ngi koy gërëm bu baax wax na fi xam-xam bu leer dafa mel ni yi nga fi daan def yëpp lii am na solo waaye bii moom dafa mel ni beneen la waaw bii moom dafa mel ni beneen la boo xam ne parce que delloo nit ñi ci yoon wi
Oustaz Baram Diop dama ko mos a seeti benn bi boobu mu ngi ci cité Faysal ma seeti ko mu ne ma dama commencé jàngaleewaat téere bàyyi parce que ñi dérapé dafa bëri lool mu ne ma maa ngi koy defee ci cité Faysal boobu par mardi bu nekk ñu daan dem da ko teewi ji ànd ak dem gi sax boobu yombul ndax waruwaay te boobu comme cité Faysal affaire nekkoon xaw na si waaye yàlla boo bëggee lu baax rek mu jàpp na ko boobu maa ngi nekk benn mètre conseil boo xam ne boobu bisee ne bokk wër si fa kër baay ci jëppal te moom mu ngi ñëwee Kër Massar moo tax bu ñu wër si fa mardi ñu mën a dugg ci otom dem ba cité Faysal tollu kër Baram ñu wàcc moom mu continué yàlla def bañ demee daje fa taale mbokk taale boo xam ne mu ngi dëkk Aslem fi ma nekk noonu yoroo oto te poids bi ñu wàccee moom mooy yelloo si kon nga gis ne boo bëggee lu wax rek yàlla jàppal na lu moo ko utee oustaz loolu rek nee na moo ko poussé pour mu jàngal nit ñi téere bàyyi ndax gis nit ñi daa fi bëri lool te léegi am na kooku fi wax taale bàyyi yoo xam ne dañuy nekk kenn ku ne defar sa morom te loolu du ndam mbirum bàyyi lu leer la yaakaar naa gàmmu Nigeria gi passé rek ku xool ñaari événement yi la xew Kano ak la xew Bauchi tey buñ ci présenté wu ñu ñoom ñaar rek wala lii mooy gàmmu Nigeria rek doy na kéemtaan ñoom ñaar ñëpp benn bis benn wax que mbooloo moo ci gis rek buñ la waxoon ne lii mooy gàmmu Nigeria doo ci am sikk kon loolu war nañoo xam ne caaxaan defu ko parce que ak cëriñ benn waaye daf ci wax dara mu ne sëriñ yi li ñuy wax sëriñ Treya mu ne ñetti at la at mi ngi ci duggee ak at mi ngay siiw ak at mi la nit ñi defa waaw mu ne ñetti at dong la waaw kon nag ku bëgg sëriñ bu mel ni di bàyyi ne di oote est-ce que mën naa diire lim diire nii day àdduna bi yëpp te nekku ci dëgg loolu xel na woo ko waaw kon ñu góorgóorlu jéem a góorgóorlu yoon bi ñuy bàyyi tracé ñu jéem ci jaar suñ ci jaaree rek fokk ñu jéem risaatool dañ fay dem de góob yi doomu bàyyi mi wax Muntaxa jóg na ne dafay ànd ak mbooloo mi ndax bàyyi dafa génn ci maaram ndaw moomu ci buntu néegam gannaaw bi ñu jullee ci suba toog suñu élu yi ñëpp ñëw ñaari camion ñoom taxaw mu ne ku bëgg dem nga dugg ci oto bi Muntaxa ñëw na mu dafay dem bàyyi suma doom Muntaxa nee na dana dem kontaan na ci lool ndax suma bàyyi ala jëble bu yëble waan tool ma jóg daf kay kontaan lool mu ne bu ngeen demee risaatool incha allah bu léegi ba pare dana leen óor na yéen rek liggéeyu leen ndax risaatool da ngay taxaw comme ni ma toogee nii nga nit départ fi da dem nga ko seen ma ba doo ko gis te garab doxul sa diggante moom suuf kese rek nga da ko xool ba gisatoo mu effacé wu complet ngir tool bu yaatu amul garab amul dara ceeb bi rek mu nekk fa lu mat weer ñaari camion oto ñuy nguub ceeb def nañ ko ñaari yoon man dem naa fa ñaari yoon ëpp na loolu sax waaye man ñaari yoon laa fa dem loolu kon dafay dëggal li sëñ Dame mi wax ci bàyyi di ko taxoon nga liggéey xiir nit ñi si jaamu yàlla ndax bàyyi ci boppam dafa wax ne boo xam ne ba maa jaax nam jett dan la yakkonoon temps ba maa kanu xaalis bi mu ne aaye boobu dafay diglee liggéey ak jaamu yàlla mun bi yàlla ne ba maa jaax nam jett dan la yakkonoon temps dafa nga leen ni nekk ay jëm yoo xam ne dañuy dund te duñ lekk mu ne kon war nañu xam ne dañ war a liggéey ndax li ngay lekk lu ñuy liggéey la ba maa kanu xaalis bi itam dafa wane ne comme déeg yi moom foog mu am luñ ci sax kon war nañu jaamu yàlla kon loolu moo ko xiiroon ci li si ndam jàngale léegi yal na yàlla dafa tawfeex bàyyi na seen ko yàlla fayal te ñuy wax rek la si maamu doon wax ni ñun daal suñ bëggee ñaan toujours nañ wax ne ñaani bàyyi yàlla na ko yàlla nangu ci ñun
parce que lu ñu waroon a ñaan rek ñaanal nañu loo xam ne suñ ko ñaan suñ xel lu ko daal du ko rek mu ñaanal la ko tënkal lu ko ci façon boo xam ne sa njëriñal àdduna ak àllaxira lépp mu ngi ci biir. waaye daal ñu ngi continuer waat di gërëm sëñ Dame waxtaan bi leer na neex na am solo lool yal na ko yàlla yokk tawfiq ak taysiir yal na leen yokk xam-xam buy jëriñ wax dëgg yàlla xale ku ñuy bëggee nga daal xam-xam bu leer nga fi joxe xale yëpp nag ñu ngi leen di xiir ci loolu parce que loolu lu am solo la xale bu ne nit ku nekk ki nga tolloon moom nga war a roy bàyyi dafa wax ne bu àndaan ak Oustaz Birane Diop léeg-léeg bu demee ci mbooloo bu gisee génération ba fa nekk tolloo bu Oustaz ci at Oustaz day jox wax kàddu mu wax ndax xam na ne suñ gisee ne seen nawle ci at mooy wax ji yéeme ji dana leen force ba bëggloo leen xam-xam ñu wute xam-xam kon sëñ Dame yi muy dem noonu la mel ci ñun ku doon mag te amuloo woon xam-xam sax war nga góorgóorlu parce que xam-xam ni imaam bi ñu ko laajee kañ la jàng day ñaaw ci nit man waxtu wu ñàkk xam rafetee rek jàng ñaaw na te ñàkk xam moom du rafet ñàkk xam-xam du rafet mu kon yàlla na yàlla defal tawfiq waaye wax na ko ci tafsir sa anaam mu ne pour nga xam-xam dara ji ci nekk mu ne ki xamul dara soo jënoon ne ko xamoo dara mu mer te fekk dëgg nga wax boo ko ne xamoo dara dafay mer te fekk dëgg nga wax soo ko ne yow borom xam-xam nga xam ne li nga wax du dëgg waaye day kontaan te loolu mu ne loolu mooy wane kon dara jaay xam-xam yal na yàlla defal tawfiq ak taysiir nit ñi jotaay yu xaw na yàgg ñu yeewee nit ñi su fekkee dañuy tëj na ñaan ko ñu def Faatiha Falaq Naas waaw. Baye Wilane. waaw. mi ngi fi daan nekkal. waaw. dafa feebar depuis 3 mois. Baye Wilane ñun ñëpp xam ngeen ko. ndax xam nañ ko ci jotaay bi ndax dañ ko commencé ba léegi mosu ko tardé ren la ko doon commencé doo ko tardé te feebar ko waral kon ñu defal ko Faatiha Falaq Naas ñaan yàlla mu saafara bu jaanam a wér dara jëriñ di barke alxuraan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم لا شفاء إلا ما جعلته شفاء إذا تلاوتنا هذه شفاء لجميع أمراض سائرة وباطنة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة الجديد يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا شفاء إلا ما جعلته شفاء اجعل تلاوتنا هذه شفاء لجميع أمراض سائرها وباطنها إنك على كل شيء قدير وبإجابة الجدير يا ذا الجلال والإكرام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا لطيف صل وسلم على النبي اللطيف وعلى آله صراطا ترتقينا فلا تحبات مصوانا وتنصر بأشعابنا وقلوبنا قواتنا وهادنا مالنا وأهلنا وصبياتنا محبينا وأسعادنا وأمثالنا ومريدين وتلامذتنا لطفا خاصا عاما شاملا أبدا سرمدا إلى يوم الدين وإلى مصحرنا في أهل علمي المقربين ويا قدير صلي وسلم على النبي المقتدر وعلى آله صراطا تقدر الأبصار حركاتنا وركناتنا ما نحب وتقل بنا وتمدنا بقدراتنا وتخلنا بقلب عن جبروتك كل متكبر الجبار وتكتنا في جنات والنار في المحدث قيل الملك المقتدر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح معك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين